saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wajjahal kalaami rashidan wa murshida wa fikratin nawir wa qalbi arshida wa bibni masudin wa jahini salaam xinil bala wa dura aynin wa kalaam wa hab lana makaarimal axlaaqi maxa taxaabu bi bila shikaar. mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyoo jullit di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyoo boobu alxalifatul aam lil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru di ko ñaanal loolu mu yàgg fi te wér. noonu itam la ñuy nuyoo ki fi nekkal lamp yoon bi lépp yoon bi leer yoon bi muy Sidi Ibrahima Fall Lamp muy Serigne Amdi Modou Menda xalif général kullu Baye Fall. du nuyu itam suñu jàmbaar ji suñu wasila Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilu di ko ñaanal loolu mu yàgg fi te wér. noonu itam lañ leen di nuyoo yéen ñi ñuy suivre ak a topp fii seen télévision Makarimal Akhlaq TV di nuyu également ñi ma àndal liggéey bi defe naa su ma nuyoo jëwriñ ji rek Pape Sidi Fall nuyu naa ñëpp di nuyu tamit ñi ma àndal mooy sama naataango yi muy soxna Rama ak Serigne Saliou defe naa soxna Rama mu ngi sama wet xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyu mbokk taalibe yi wax ñu programme bi nan lay tëddee. soxna Kene ñoo ngi lay fay nuyoo naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur tey ku ñu xool suñu taxawaay bi comme ni ko soxna Kene waxee motale na nuyoo bi yëpp macha allah di ñaanal yàlla xalifa général di murit yàlla na fi yàgg lool te wér Mbàkke Balla ku ñu xool nag fii ñu taxaw kenn du laajte fan la macha allah ku ñu xool fi ñu taxaw ñoo ngi biir Touba te ku ni Touba ni màggal te ku ne màggal ni màggal Alaaji Fallu macha allah ñoo ngi si Kazu Rajab bi ku xool bërëb bi ñu taxawee macha allah xam ne ñoo ngi si kër Baye Karim Mbacke fas yéene leen a won lépp loo xamante ne mu ngi xewee si biir màggal gi incha allah si biir kër Baye Abdou Karim dugal leen si waañ yi dugal leen ci place mat yi won leen gan yi won leen wàccuwaay bi incha allahu rabbi si biir Makarimal Akhlaq TV ngeen topp ñu yàlla jàmmal leen yàlla jàmmal ñu ba yàlla may ñu kàttan bu leen wane lépp incha allahu rabbi ñu bokk ak yéen màggal gi bégal seen xol bégal suñu xol ci biir Makarimal Akhlaq TV jërë ngeen jëf. macha allah soxna Rama xanaa ngeen ànd ak ñun rek ñu won leen lépp en exclusivité fii ci kër Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilu. kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña. ayca ba tey ñu ngi leen toppal li nga xamante ni moom moo di wàccaayu màggalu Kazu Rajab bi mu di màggalu sëñ Fallu Baye Mbène Baye Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilu moom mi nga xamante ni ñu ngi fii ci diwaanam ñu ngi fii ci gétt gi fas yéene wan leen li nga xam ne moom moo di xew fii ci Ndindy comme leen ko diggee sànq rek ñu ngi taxaw ki nga xamante ne moom moo di jëwriñu Baye Mbaye sax xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyoo leeral ñu lan mooy xew fi ak programme bi lan lay fiy dikkee fii ci gétt gi. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkeb Sëriñ Fallu ak Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax te di leen bëggee ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen bëggee waaw Makarimal Akhlaq TV waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee waaw di leen wax ne bisimilah ak si ngeen ci gétt gi waaw macha allah jëwriñ liggéey bi nan lay demee fii nii ak kan mooy jiite gi wala noo leen di coordonné yéen ñëpp ba liggéey bi mën a jaar ci yoon. waaw liggéey bi day moom ni ñu ko defee at mu ne dañ ci ànd ak sunu baay bi di Baye Modou Diouf Baye Fall. waaw moom mooy jëwriñ ji te mooy joxe ndigal. waaw moom ni mu ko bëggee rek ñun noonu lañ koy defee waaw. ndigal li nan lay wàccee fii nii nag yi nu muy def ba ñu fii xar yeeg yëpp ñan ñoo ko fi indi ak fan lay jógee. waaw yi de taalibe yi rek. waaw taalibe yi rek. waaw taalibe rek ñoo koy indi waaw di ko jébbal sëriñ bi waaw di ko jébbal sëriñ bi waaw taalibe rek ñoo koy indi waaw ñoom ñoo koy indi waaw macha allah jëwriñ nekkin bi fii ak gétt gi xam nga ku ne xam ne mala nekkinam dafa dangereux waaw nan ngeen koy dundee fii ak xale yi ñu gis fii tout tànk yi ak mag ñeeg ñëpp waaw moom day sant sëriñ bi rek waaw sant sëriñ bi rek moom daal xam nga taalibe moom bu nee ci ndigal wax dëgg yàlla daanaka yu ci bare bari sax du ko bàyyi xel nag waaye ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci nekkin wi ñu fi ne sëriñ bi diñu dimbali ñu koy defee ci ni mu ko bëggee te mosuñu ci am jafe-jafe nag mosuñu ci am benn gàllankoor macha allah wax dëgg yàlla jërëjëf macha allah lan nga ñuy mën a dénkaat rek xanaa sant sëriñ bi rek waaw sant sëriñ bi rek te ne ci ndigal ab taaliba moom ndigal moo koy jariñ nee nañ caabi la boo pee du ubbi bu yeesa du ubbi te boo ko yootee yàq caabi ja te noonu comme ay taalibe leen moom taalibe ndigal rek waaw li sëriñ bi bëgg màggal gi nag
wax dëgg yàlla ku ne xam ne màggal gi ni muy demee taalibe ni mu ci war a doxee ci digganteem ak sëriñam ak këri sëriñam ci loolu daal ci lañ ne waaw di ñaan nag ñu teewe ko ay at yu bare mu ànd ak jàmm ak sutura ak tawfeex sëriñ Abdou Karim Mbacke Sëriñ Fallou yàgg fi te wér ak njaboot gépp ci barkeb Sëriñ Fallou allahumma amin barkeb Sëriñ Fallou kon ñu fas yéene rek ngeen topp ñu rek xanaa ñu wan leen li ci des fii ci kër Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallou màggal gi mu ngi mel ni ñaari fan moo ci des dara du leen réer ak Makarimal Akhlaq TV kooka di Cheikh Fallou kooka mag moo rëy mbir moo gën ñu njëkk ña comme niñ leen ko diggee woon rek macha allah won nañ leen gétt gi ànd ak soxna Kenge ñoo ngi fii nekk ci place Matti macha allah fekk fi suñu jawriñ macha allah jawriñ gàcc ñoo ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di siyaar maa ngi leen di fay. maa ngi leen di delloo siyaar bi kenn ku ne ci turam ak santam bis bi nag da di bis boo xam ne maam bisu képp ku njabootoog Sëriñ Fallu rek bis bi sa bis la rawatina nag Sëriñ Abdou Karim Mbacke mi nga xam ne mooy suñu yaakaar bis bi nag ñun dañ cee am wàll suñu wàllu dañ ñoo jagleel ne ñun ñi kat ñooy borom matt mi màggal bu jotee da ngeen indi mat bu ñuy dem ci tool yi da ngeen indi mat fu ñu jëm daal te mat war faa jëm suñ borom dogal na suñ borom ñun la ko jagleel ñu ànd ceeg suñuy kilifa di tàmbalee ci jëwriñ Cheikh ba ci njob ba man moom seen ndongo laa rek ndaw waaw wante moom mbir mi daal noonu la tàmbalee waaw sëñ jëwriñ gàcc ku xool fi ñu taxawee xool matt yi xam ne lii caaxaan indiwu ko fi ñu leen di laaj matt yi ñaata weeru màggal ngeen koy waajal ak ñaata fanu màggal gi la fiy ñëw ak matt yi nan ngeen di def bu mu ñëw fi ndax ku ne matt ni taxañ te ku ne togg ni matt ndax macha allah lu ci gétt gi matt yaa koy togg macha allah mais nan ngeen def ba matt fi egsi fii matt mi daal li ko fi indi mooy pas-pas la ak yéenam ndongo yi ak bëgg-bëgg sëriñ bi bu jotee kenn ku ne li nga xam ne fa nga féete fii nga mën a liggéeyale sëriñ bi nga jaare buntu boobu jëfal ko sëriñ bi am na ñeneen ñu jëf ñeneen ñu jëf bañ boole ko mu doon jenn jëf ji taxaw nii waaw dëgg la waaw noonu la mbir mi fi noonu la fi ñëwee macha allah jëwriñ wante ñun dadi bu lépp yegsee tamit fu waaye mën a jóge ba yegsi su xasee yegsi fii nekkatul ci yenn loxo lu dul ci suñuy loxo dëgg la ndax ñun ñoo xam niñ koy joxe ak niñ ko war a jox ak niñ koy séddalee ba mu war a motale bis bi ni ko sëriñ bi bëgge mu yegge noonu dara bañ a manqué ci matt mi macha allah waaw mais bëggoon naa xam matt yi loxo lañ koy daggee wala fa machine yu koy dagg wala jaasi lañ koy daggee parce que matt yi macha allah rëy na rëy goo xamante ne comme Pastef mënoo ko fi indi matt yi maam semiñ lañ koy daggee am na ñuy daggee machine nag wante lii fi wàcc lu ci ëpp doole maam semiñ lañ ko daggee bi machine bi dagg boo ko xoolee da nga koy xamee da ngay xam ne bii machine a ko dagg dëgg la waaw jal bee ngay gis loxo moom moo ko xar ak semiñ ak ay brin ay matt yu mag la woon dëgg la mooy jalu matt bee ne ngay gis ne waaw man maa ko xar yaa ko xar waaw macha allah ak sa maam kenn ku nekk sa cër daal ñun daal Sëñ Tuubaa mooy sunu buntu ci yoonu Sëñ Tuubaa dëgg la mat mooy sunu buntu sunu lépp Sëñ Tuubaa moom la waaw yéen matt yi màggal gi rek ngeen koy waajal wala at bi yëpp yéen ngi fi man yàlla dogal na ni nag ñun kuréel gu mag lan wante bu ñu fekkee sëriñ bi woote na kuréel gi mën nanoo ñëw wante bu fekkee kuréel gi wootewul mel nu man kese man maa des fii ci liggéeyu matt bi yor ko ba luñ ci soxla man la ñuy woo ma def ko macha allah man maa féete maay ndongo bi féete ci biir kër gi bi des ci kër gi loolu la naan ndigal jafe waaw maay ndongo boobu macha allah jërëjëf kontaan nañu macha allah kàddu yi rafet na di jox dig daje beneen yoon incha allah waaw li may tëje mooy ñu ñaanal Sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi lool te wér ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba mu yeggalee ko sagoom barke maam Serigne Fall di ko ñaanal njabootam gépp nag di ko ñaanal lépp lu mu yilif ak lu mu njabootoo ak lépp lu ko yaakaar ak lépp lu ko sopp daal ñu ngi lay ñaanal yàlla dugal la ci biir ñaan gi defal ñu pajum aajo àdduna ak alaaxira noo gisee Makarimal Akhlaq TV waaw ni ma ko gisee taxawaay bi am na solo lool ndax Makarimal Akhlaq lépp luñ ko boole rek doon na fexe na ba doon tànneef ndax tànneefu yàlla la woon doon tànneefu yonent bi doon tànneefu Sëñ Tuubaa wëlbatiku doon jagleb Sëñ Abdou Karim Mbacke ñooñu ñëpp biñ ko tànnee daa wëlbatiku doon jagleb Sëñ Abdou Karim Mbacke muy Makarimal Akhlaq
ñii dañ doon wax na ma ko yàlla may ñii ne na ko def sama xol ñu ñëw ba ñu ne sëñ Abdou Karim Mbacke mooy borom Makarimal Akhlaq li ñu doon jañaxante kon képp ku ca laar rek jàpp na ne la nga dugg suñu borom dina ko barkeel yal na nu barkeelal suñuy mbir ni mu barkeelal dugub bi suuna yàlla barkeelal barke maam Seera Faal yéen tamit ngeen yeggaleeg seen sago yal na ngeen yeggaleeg seen sago ba fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg ba bisimilah jëwriñ bisimilah kay ñaan gi ñu koy tàmbali diisoon na lool metti lool waaye ci baaxul sëñ bi ak ndimbalu sëñ bi tey daanaka coono ban si doon daj sax daanaka dajatul ko ndax danaa dugg ci àll bi def ko ay fan di ko dagg di ko dajale ba mu mat ñu yàpp ko indi ko di dem ci àll yu doy waar soo xamante ne lu nekk daja naan faag lu ne ba ñanu fekk ci àll ba sax dañ nañu yéen xaw ma kii seen sëriñ waaye sëriñ bu mat sëriñ ngeen am ndax fi ngeen nekk di fi wut lii nekk ci àll bi ba lii matti te kenn loru seen sëriñ ku mat sëriñ la loolu lañ gis ci sëriñ bi mu defal ñu ko ba tey mu yomb lool ngàcc mi nga doon waxal nag jëwriñ la ci liggéey bi daanaka daf may wax jëwriñ waaye ñoo ko tàmbalee ndoo waaw kon di leen ñaanal rek waaw màggal gu nangu daal ñu amiin yaa rabbana ñu ko ñaanal suñu amiin yaa rabbana seen liggéey bi yal na daj àdduna amiin yaa rabbana amiin yaa rabbana daal sant la ñuy def jërëjëf ndax meloon nañ ay melokaan yoo xamante ne bu du woon ak sëñ Abdou Karim tey bu ngeen ñuy introduire ci leneen affaire banditisme ngeen ñuy fekk wala saay wala nekk ci loo xamante ni leneen la waaye loolu lépp sëñ moo ko jëlee si ñun waaw sëñ moo ko jëlee si ñun di santaat sëriñ bi tey ñaan mu yàgg fi loolu te wér jërëjëf yéen tamit ngeen yàgg fi loolu te wér incha allah yàlla bàyyi ñu fi bàyyi leen fi incha allah ñu yàgg ko teewee ci barke borom bés bi jërë ngeen jëf waaw mbokk taalibe yi comme nu leen ko waxee woon gis ngeen ñoo ngi woon fii ci matt bi macha allah ak sunu jëriñ yu baax yi gisee nuñ ko tëjee mais du yem fii incha allahu rabbi daan leen toppal lépp incha allah fii ci biir Makarimal Akhlaq TV saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña